Bienvenue Actuplus 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer li xew lan la mais Bassirou Diomaye Faye taxawul fii nañu je veux un premier ministre super fort wala wax ko moo ko wax de taxawul fii nañu maa am le meilleur premier ministre wala waxu ko moo ko wax fii Bassirou Diomaye Faye yegg ba ca dama bëgg ngeen dawal seen xel ñu xoolaat li fi amoon le 25 octobre 2024 Bassirou Diomaye Faye daa def adresse solennelle à la nation benn journaliste macha allah laaj ko ne que ñun de dañu seet di président yow da ngaa fal benn doomu aadama waa Pastef génn ŋàññe la ci fal bi nga ko fal nga mel na lu ci dellu ginnaaw te sa premier ministre nee na ba nga ko falee daa génn wax ak presse bi ne leen on va apporter des mesures correctives maanaam boo koy wax ci olof mooy daañu ko jubbanti li président def daañu ko jubbanti Bassirou Diomaye Faye lan la tontu journaliste ba ne ko ah loolu de waxu premier ministre la man li ma waxoon naa ko pare ñu teg si ñaari fan ñëpp naan ko na Samba ba tey Samba jëlul poste waaye léegi loolu dellu leen ci constitution bi loolu article 59 de la constitution dañ ko violé parce que article 59 de la constitution moo ne le président de la République nomme au poste supérieur civil et militaire loolu article boobu buñ ko appliqué wulee ba ñi ñëpp ñi Diomaye Faye di fal ñuy mën a liggéey loolu bu amulee mooy Diomaye Faye daa violé constitution bi te violé constitution bi mu violé dara taxul mu violé ko lu dul waa Ousmane Sonko ak waa Pastef loolu muy lu ñaaw moo tax Diomaye Faye li ko dal nii mënu ko woon ñàkk dal ci Ousmane Sonko parce que dañ ko dénk réew mu jël réew mi Ousmane Sonko gënal ko wax leen Diomaye Faye dëgg lu ñu dal mooñ ko teg yamul foofu ci même discours ba ma leen di wax adresse à la nation benn journaliste courte di ko laaj muy expliquer mu ne Sénégal moom daf fi bëgg jàmm justice bi mu bëgg mooy ñu baale ñu jéggale lépp loo xam ni maanaam vengeance la ñu bañ koo def ba Ousmane Sonko génne lan la wax fii justice a fi am daañu jàpp ñi fi doon rey daañu jàpp ñi nga xam ni maanaam tey waa Pastef dañ leen doon gaañ daañu jàpp ñii daañu jàpp ñu rek Bassirou Diomaye Faye toog pare ñëpp di ko dégg dooleen Ousmane Sonko ci wax jooju ne ko on va faire pression sur la justice loolu Bassirou Diomaye Faye wax ko lu ma ko wax réew mi lu ñu dal Bassirou Diomaye Faye mooñ ko teg réew mi lu ñu dal Bassirou Diomaye Faye booñ ko teg parce que moo jël réew mi Ousmane Sonko gënal ko tey la réew mi teg ko ci kaw loxo Ousmane Sonko te yamul foofu am na lu gën a garaaw Bassirou Diomaye Faye taxaw na élection législative def déclaration ne man de élection yii jàmm laa ci bëgguma ku wax acte boo xam ne wala propos yoo xam ne c'est des dérives yu indi xeex bëgguma ci violence bëgguma ci dara le lendemain Ousmane Sonko songu cortège yu Barthélémy Dias fii si Ndar ñu jàpp waa Barthélémy Dias yëpp dugal ci kaso bi Bassirou Diomaye Faye ci réew mi te réglé wu ko ma ne ba kenn becc ma ne Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ñoo yem képp c'est la peste et le choléra ñoo yem képp nag ci loolu nag ñu ne ñun woote bi dafa simple li ñu wax dafa leer de dañu ne la Youssou Ndour wayoon bu rëy ba Mademba Sow ak ba mu fi jàppante Abdou Diouf di coupé courant yi mu ne ko xamuñu kan moo tooñ intéressé wuñu ñoom ñaar xamuñu kan moo si tooñ ça ne nous intéresse pas li ñu intéressé mooy réew mi bu mu fi yàqoo parce que nag il faut que ñu logique Bassirou Diomaye Faye taxawul fii génn ñëpp di ko dégg mu ne le Sénégal est un pays contraint nos marges de manœuvre sont limitées moo ko wax ko moo ko wax waaye yow inexistant mu ne nos marges de manœuvre sont inexistantes quasi inexistantes waaw réew moo xam ni les marges de manœuvre sont quasi inexistantes maanaam yow amatoo dara mënutoo def dara mënoo sax financer say propre projet loolu mooy marge de manœuvre yow boo fayee say salaire say dépense fixe yow état bi desetoo dara waa léegi yow président bu demee ba réewam toll foofu lan moo ko war dama ne na dem wuti ci marge de manœuvre moo Bassirou Diomaye Faye na lagg ta yagar yi wuti alal indi ko ci réew mi moo gën muy làqatu ci ay coalition Diomaye Faye heure coalition moom jotagul dafa teel na liggéey réew mi te wuti marge de manœuvre
Ousmane Sonko muy premier ministre moo tax ñëpp di ko dégg mu ne Sénégal 4e sous-sol la nekk moom li ñu ci wax yomb na jëlee Sénégal 4e sous-sol indi ko rez-de-chaussée parce que xam nañ ni ñun Ousmane Sonko mu teg niveau 1 niveau 2 niveau 3 naka yemale rez-de-chaussée rek bu ko defee au moins ñu xam ni am na lu mu def kenn ki na wuti marge de manœuvre kenn ki na wuti nañu génneel réew mi 4e sous-sol indil du ko rez-de-chaussée au moins ñu mën a am lu ñu dundee balaay mandat bi di jeex parce que ñii bu mandat bi jeexee gisuma lu ñuy wax ba Sénégalais du leen fi jëlee parce que nag réew mi coono yi mu nekkee économie bi daanu bi mu nekkee Sénégalais yi problème yi ñuy dund nga xam ni amul ku koy nettali képp ku ne Sénégal neex na jaru nga ci werante nekk mu làmb boo sam kenn dul dërëm ñu bëgg ñu ci booleel ay problème institutionnel ak ñaari ponkal yu nekk si kaw état bi mbëkkante Sénégal attanul loolu te kenn du ko nangu bu jaree ñu def délégation nationale ànd ak ñi leen di jubale ñun ñëpp ñu ànd pare jubale leen daañu leen jubale waaye daañu ànd par force ànd ak moom par force de sëy bi du tas sëy bi li ko takk tasu ko sëy bi li ko takk tasu ko kenn du fi rayelu 80 et quelques personnes ñu koy lijjanti paree bu ñu ñëw dugal ñu si dette cachée tubaab yëpp bàyyi ñu dàq fi 6 Boubacar Fall nga di toog 30 000 et quelques personnes ñu dàq leen Sénégal Bassirou Diomaye Faye loolu yëpp mu yëg nekk ci pale bi ne xum mu see wax tey nag la ko Ousmane Sonko mën a naqadi loolu moom kenn du ko nangu ci communication dañ koy dindi ba mu set ñoom ñaar ñoo responsable te lu dal Sénégal Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko la parce que ñoom ñaar ñoo ànd laaj réew mi falu kii di premier ministre kii di président de la République loolu il faut que loolu ñu leeral ko naññi kenn du ñu manipulé beneen ba ca des nag mooy waa coalition Diomaye président dama bëgg Diomaye Faye def tànk si coalition boobu dama bëgg mu leer fii man de jibi laa wax xëy na presse bi ëpp ma information gisuma kenn ci coalition boobu ku mu sa défendre Diomaye Faye lan la déggul ci réew mi ci waa Pastef saaga xas tuumal 72 heures maanaam di ko caricaturer di saaga ay jabaram mais di wane ay dem nañu ba day nekk sax dans son intimité toog ci avion war a tukki normal ñu wane fu muy jouer esclave di saboter son image ana waa coalition waa coalition Diomaye président lan moo leen tere woon affronter waa Pastef ci boobu gis nga roga jeeru bi lañ dul d'accord bare na si ñoo xam ni ay na ma yàlla baal ay màggatum politiciens yu seen doole jeex tàkk ñuy wut fu ñu jafam am na si ñoo xam ni poste la ñuy wër te di ko wax nag nekk dafa très attention ci ñaar ñi ma lay wax Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf Mimi Touré yow Bassirou Diomaye Faye doo ko defal lu ko Macky Sall defal mënta nekk c'est impossible te dafa koy war ko bëccëg di ko xas ak di ko saaga loolu ñëpp gis nañ ko Abdourahmane Diouf na la leer ni yow Bassirou Diomaye Faye du la mës a défendre du la mës a jàppale te bis boo jàkkaarloo ak waa Pastef fii di nga xam ni wéet nga parce que kenn amul ci 0,01% ci élection yi ñu mujj dañoo la ngaaw kon nga xam bu baax li ngay def da nga tekk ci responsabilité parce que nit dama jàpp ni lan ka mayoon ba mu yaakaar ni moom la mais Bassirou Diomaye Faye moo toog ni Ousmane Sonko sama siis fi ma toog bul ko loon ñe ne ko jàkk te dinaa liggéey def lu ma mën ba nga falu toog fi ma toog wax ko waaw lan moo xew tey ba sénégalais naan ay Bassirou Diomaye Faye Ousmane Bassirou Diomaye Faye moo ko gëmloo ni que yow la waaw boo ne yow la mu xam ni moom la waaw tey ñu bëgg ñu jaaxal naan ñu lan moo tax Ousmane Sonko di ko def lii Ousmane Sonko deful dara Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye moo matewul la mu doon bopp ba ci diggante ak Ousmane Sonko parce que bu ko yemale woon fi mu ko waroon yemale tey jii Ousmane Sonko duñ yàpp ba ñuy def lii muy ba ñuy def lii mu ñuy def beneen bi ci teg mooy waaye yéen fekkee woo leen fii Bassirou Diomaye Faye woote fii dialogue national ñun fii la ñu wootee fii hôtel Relais ñu woote fii contre dialogue opposition bi yëpp ñëw ba mu wootee dialogue national Bassirou Diomaye Faye li ko animé woon mooy Sénégal daa am ay problème politique yoo xam ni si waxtaan politique moo ko mën a rek Bassirou Diomaye Faye wax di Ousmane Sonko génn woo presse bi ne Bassirou Diomaye Faye li nga wax amul réew mi amul problème politique réew mi problème économique la am loolu du weddi sa président est-ce que dàq na ko waa tey lu xew il faut que ñu wax lan moo xew ci réew mi te yàlla tax réew mi dafa bëre sabotage te on est en train de saboter ce pays là te ñun nag duñ ko accepter parce que nag mbir mi li kay neexul 62 ba Senghor ak Mamadou Dia jàkkaarloowee gis ngeen li fi xew réew mi tas na yàllaa ci def sutura lii bu tàkkaatee fan lañ jëm ñun ñii nga xam ne ay milliardaires lañu tey Bassirou Diomaye Faye macha allah
Ousmane Sonko macha allah bu réew bi tàkkee ku ci nekk mën ngaa joxe sa weer atub yàlla dépense ñun mënuñu ko dañ koy lijjanti kon duñu nangu ñuy taal réew mi ci seen ay tambouy entre politiciens di xool kan mooy positionné en 2029 ñun xam nañ ne 2029 Diomaye Faye kenn du ko fal parce que mënul xam nañ ni 2029 Ousmane Sonko mënul falu parce que conseil constitutionnel day rejeté candidature loolu ñun leer nañu nañ amul fu muy jaar ba nekk candidat ci réew mi mënut a am kon nga xam ni kon 2029 Pastef pare nañ ci pouvoir bi léegi nag la ca des nag moom buñ demee ba ñu war a rayante nañ ñu baal bàyyil ñu fi TER beeg BRT beeg infrastructure yeeg te Auchan yeeg suñu boutique yi nañu dem ba jam ñaaje am fa terrain bu rëy rayante fa ñu bis waa Dakar voilà bu kenn rayante biir Dakar bu waa Pastef parce que ñun xam nañ lu ñu xam Pastef xam nañ leen seen yëpp rayante la xeexoo xuloo jamante pesante loolu bu demee na bañ toll fa tax xam naa ñu daañ fa toll ngir yàlla nañu génn Dakar na yam seen biir ñoom la seen biir ñun suñu yoon nekku ci ñun suñu woote bii du lenn lu dul Sénégal lañ dul seetaan kenn di ko dugal ci pax parce que nag Sénégal ñoo ko bokk Ousmane Sonko benn carte d'identité la yore parce que Diomaye Faye yor benn carte d'identité man mii toog yor benn carte d'identité réew mi nag kenn moom te kenn du seetaan Pastef di ko taal ci seen xëccoo bopp ak seen affaire yu ñàkk fayda yi ñu nekkee ak seen coalition Diomaye président yi nga xam ne ña fa nekk ñëpp retraité nañu ku ci nekk si ñoom yaa ngi xool noo naxee Diomaye ba récupérer boy bi amortir ko encaissé ko laaj fa poste nag foofu laay tëjee Diomaye nga xam ni waa coalition bi kenn bëgg ko ci décret la ñu bëgg gars yi bëgguñu la de sa décret la ñu bëgg ku leen fal la ñu bëgg retraite politique bu nooy la ñuy wër ma wax la ko nag tey te kenn si ñoom ñemewul ci opposition boobu di wax noonu ak nekk coalition Diomaye ñi fa nekk si biir amul kenn si ñoom ku sañ jàkkaarloo Ousmane Sonko ñoom ñëpp a ko ragal ñoom ñëpp ko tàggat fii ngay woote doo gis kenn léegi nag li ñu bëgg si Diomaye mooy président de la République la yor na armée yor na police am yor na gendarmerie am na dooleem ñu bëgg Diomaye dóoral leen Ousmane Sonko bu ko defee àll bi leer ñu daan na Diomaye 2029 loolu kenn du ko nangu ku bëgg daaneel Diomaye na nga génn opposé wu dëggal sa bopp wane pour la wane fayda génne programme wër Sénégal wax ni Sénégalais yi nii nga dara yore réew mi parce que nag bii ñu ñëw 2029 moom xam nga ban année mais 2029 moom kenn du fi fal kuy victimisé wu kenn du fi fal nit parce que daf dañ koy yërëm kenn du fi fal nit parce que dañ jàpp dañ ko jiiñ dara ma ne ku ñuy fal day wax lu leer naññ ñu signé lu leer naññ ànd si lu leer naññ ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Bienvenue Actu+ 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer